ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine nag comme ni nga xam ne fi dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk praticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar ñi nga xam nag soxla nañ professeur pour dem fa waa numéro moo nekk suuf écran bi mais pour dem fa nag la ñu bàyyi ko xel baax a baax voilà bañ koy laaj yoo xamante ni wax na ko traité na ko tur doy ba pare parce que yu si bëri jëm ci ay plante wala ci ay feebar waaw ku ko recherché ci YouTube def professeur Ousmane Ndiaye tàq tur feebar bi waaw vidéo yi dina génn nga mën ko seetaan professeur nag ginnaaw bañ la nuyoo ziar la di ziar tam baax ñi ñuy suivre tey plante bi ñu bëggoon tam nga wax ñu ay njariñam mooy enkeleñ lañ bëggoon nga wax ñu daal moom lan lay jariñ waa Sénégal ci wér-gu-yaram ak tam nan lañ ko mën a jëfandikoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëriñ Pape Modou Lo maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu sunu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan enkelañ nag mooy ni nga ko waxee rek garab la boo xam ne bu bëri njariñ la ci wàllu médecine toujours dama koy faral di wax rek garab yi moom yëpp am njariñ soit ñu xam ko wala ñu bañ koo xam même buñ ko xamul am na njariñ xob yi am na njariñ reen bi am na njariñ xas bi am na njariñ mais nañ njëkkee ci reen bi ci xob yi au moins xob yi baax na ci li ñuy wax tension hypertension buy yéeg nit ki bu koy am di ko infuser di ko naan yàlla mën na ko cee dimbali ak les maladies cardiovasculaires bu ñu ko waxee mooy maladie bépp boo xam ne ci wetu xol bi jëm ci xëtër yeeg yooyu la nekk yooyu tamit yàlla mën na def ki koy utiliser yàlla mën na ko ci musal wala ki ko amee bu ko utiliser yàlla mën na ko ci saafara les maladies cardiovasculaires ñi nga xamante ni dañu am ci benn xol hypertrophie du cœur maanaam xol boo xam ne dafa xaw a ndaw wala yu demee noonu maanaam ci waxin daal nga xam ne lu ñu def sonn wala yu demee noonu xëy na sax mën na dugg ci maladie cardiovasculaire yi moom it buñ koy utiliser yàlla mën na leen defal jàmm comprendre nga hypertrophie du cœur insuffisance cardiaque aussi ñi nga xam ne dañu amee cardiaque yu demee noonu donc buñ koy utiliser yàlla mën na leen cee dimbali donc kon boo gisee da ngay gis ni garab la boo xam ni et tout ce qui est ci niveau xol bi rek feebar yooyu yu ci bëri moom yàlla mën na dimbali ki koy utiliser ba mu wéree ci moom xob yi boo ko jëlee bu fekkee ay rein la aussi problème de rein aussi ki ko amee mën na jël xob yi di ko infuser di ko naan aussi ñi nga xamante ni dañuy am problème bët ay les bët yoo xamante ni soit day xonq wala muy metti tamit suñ ko utiliser yàlla mën na leen cee dimbali ki nga xamante ni dañuy amee lu ñuy wax de douleur abdominale xam ne mooy ay biir buy metti ñoom it buñ koy utiliser xob yi yàlla mën na leen cee defal saafara di ko naan bu fekkente ne lu mel ni jaare la muy biir buy daw donc bu ñu amee xob yi di ko infuser di ko naan yàlla mën na leen a dimbali ñu wax la dysenterie amibienne muy biiru tañ waaw moom it ku am boo koy utiliser yàlla mën na la ci defal saafara lu mel ni estomac aussi moom it enkalañ boobu baax na ci waaw lu mel ni li ñuy wax stérilité féminine maanaam jigéen joo xam dafa taxaw te mënta am doom waaye nag day fekk mu nekk ci jigéen ki waxuñu ku góor ki donc xam nga yooyu waxoon détaillé woon nañ ci temps yële ci azoospermie ak oligospermie ak azoospermie yu demee noonu mooy que bu fekkente ni ku góor ki moom amul benn problème mu walax njaan nga xam ne problème bi ci ku jigéen ki la donc suy jël xaw nga enkalañ bi yàlla mën na ko ci dimbali ba mu am doom mais tamit toujours traitement foog muy leer ba xam góor ki la wala ko jigéen ki doom donc gis nga ñi nga xam ne dañu amee tànk yuy néew yi tànk yi li ko dalee ci óom yi ba ci suuf exemple wala ci kaw ngi noonu ci kaw baaraam yi noonu di néew yi tamit buñ koy utiliser yàlla mën na leen cee dimbali ñi nga xamante dañuy amee sëqat suñ koy jël yàlla mën na leen a utiliser xob yi ñu ci xob yi ba léegi ñi nga xam ne dañuy amee crise épilepsie suñu amee xob yi di ko infuser di ko naan yàlla mën na leen cee dimbali dafa leen ci saafara ñi nga xam ne dañ parce que garab la goo xam ne dafa assez antibactérien donc ay bactéries yu demee noonu da koy xeex mais tamit antidiabétique la ñi nga xam ne dañoo am diabète aussi wala ñuy jël xob bi di ko naan voilà waaw yooyu daal moom bokk na ci yi nga xamante ni xob bi daf koy def
mais bu ñëwee ci reen bi baax na ci wàllu ngóora. ñi nga xam ne dañuy sëy te bu ñuy sëy dañuy gaaw a daanu wala yu demee noonu. waaw lu ñu am problème ngóora problème sëy daal. enkalañ am na ñoo xam ne dañu koy jël enkalañ ak keng. moom la ñuy boole sax parfois. am nañu jël enkalañ keng daqaar. donc yooyu yëpp boo ko boolee day gën a baax. donc baax na ci. léegi nga xam ne dañoo amee douleur poitrine. dënn buy metti wala yu demee noonu reen bi ngay jël baxal ko di ko naan. bu fekkee tamit ci wàllu xol aussi. wala tànk yu néew yi su fekkee mënoo am xob yi aussi bu amee reen bi. baxal ko di ko naan baax na ci. donc bu fekkee te wàllu góom la. les plaies. moom it baax na ci reen bi. baax na ci bu fekkee ci wàllu rhumatisme muy tànk yu metti. moom it bu amee reen bi di ko baxal di ko naan baax na ci. donc ci wàllu métti daal loo xam ne anti inflammatoire la ak yu demee noonu. moom boo amee reen bi di ko jël tamit yàlla mën na la ci saafara. donc yooyu daal moom xam nañ ko ci wàllu enkalañ. loolu nga xamante ni dina ko faj. loolu moom am na solo. macha allah léegi nag bëggoon nañ xam. si yi nga wax nii. maanaam benn bu si nekk dosage yi. loo xam ne mën nañ ko defee. waaw bu dee xob bi. exemple xob yi moom da ngay infuser da nga koy infuser bu ko defee infusion. ngay naan kaasu ndékki ba mu digg. bu fekkee du wàllu xol. bu fekkee du wàllu xol. ngay naan kaasu moom bu ma nee du wàllu xol mooy yeneen feebar yi. ngay naan kaasu ndékki ba mu digg. di ko naan suba midi ngoon. bu fekkee nag problème xol la nit ki amee les problèmes maladie cardiovasculaire nga xam ne amee na ko ba pare. boobaa kaasu ataaya lay naan. day jël kaasu ataaya di ko naan lu mel ni matin. midi soir. donc ñetti yoon ci jour bi. après repas bu lekkee ba pare. su fekkee reen bi tamit noonu la koy baxal. di ko naan mais reen bi lu tollook ñetti reen baax na maximum ci litre ndox. moom lay jël di ko baxal di ko utiliser comme ni ñu ko waxee noonu. donc noonu mooy dose bi. d'accord infusion mooy ñooy fàttal rek koo xam ne daal duy tombé ci vidéo bi juste mën na bañ a def infusion mooy da ngay raxas garab bi ba mu set. bu dee ay xob laa ay yooyu. nga baxal ndox ba mu tàng ba mu bax. sotti ko ci upp ko bàyyi ko bàyyi ko nag ba mu sedd ba nga mën kaa naan. loolu mooy infusion. waaw bokkul ak baxal. waaw baxal boobu. baxal reen yi la ñuy baxal. voilà reen yi voilà infusion loolu mooy différence. baax na ci tamit ku koy jënd tamit ki nga ko jëndee mu mën la assurer ni garab gi mu la jaay nekkul loo xam ci ay naaj bi la ko bàyyi woon. depuis ñetti weer bàyyi ko ci naaj bi. loolu tam dañuy préciser parce que da ngay joxe ak garab nit ki dem jënd ko ci benn jaaykat rek bu nekk ci bopp koñ bi. ñëw baxal di naan wala mu infuser di naan du gis résultat mu defe ne garab gaa baaxul. fekk na ay bant bi ñu ko jaay moom bant menuisier yi ñoo jëm. moo baax la am reen yi ñu ko jaay bokk wala xas yi ñu ko jaay. moom bois yi ñuy defaree lal yi ñoo yem. muy lan amatul benn substance bi faj waaw nekkatu ci baax effectivement. ci mbedd mi lañ ko bàyyi wala ci naaj ñetti weer wala juróom benn weer wala at. ñu koy fëgg kay ba max ji di wàcc. waaw dañoo jënd ko naan dafa la yaa ci nekk. mën na la sax indi problème. voilà bu dee xob tam xob yoo xam dañ ko weer ci naaj ba mu koom. daanaka fajatul lu bari waaw. voilà moom journal yi ñoo yem waaw effectivement. loolu tam ñu doon faj lépp dem na. leeral ci da ciy baax waaw loolu mooy problème bi rek. donc moo tax suñu état bu ñu liggéeyoon rek. jaaykatu garab yëpp comme ni fi ENDA commencé woon def loolu ñuy war a def. former leen. wutal leen ay kii yu baax a baax. conservation bu ñu koy defee ñu xam. si la foo ñu wutal leen ay néeg yoo xam ne fa la ñuy weer garab yeeg yëpp. nga xam ne gunóor du fa dem mbóot du fa dem. si ndax du fa dem luy demee noonu. am na ko mu doon expliquer lu mel noonu defe naa xam nga Fuuta da ko fan daal. gis ñu weer garab mais weer garab bu muus yaa ngi daw jaar ci. waaw fu ne la loolu kay. waaw mais xam nga loolu bu ci samee gi demee noonu te duñ ko raxas. non Fuuta sori na loolu kay jaay ñiy jaay garab nii. bu ñu jëndee garab yi tooy. demal ci marché yi nga xool leen dañuy lal ay affaire nii teg ko ci nii. di bàyyi pour moom. parce que dañ koy xam duñ ko mën a lem denc ko ci saabu ci tooy dañ koy weer mais ci naaj bi wala nga boo ko matee koy jaay garab. su dee daa def mbaar. li sa xool ci kaw mbaar. di nga gis mu weer fa ay tooy di xaar mu wow. loo weeree ba mu wow lu muy fajate. loolu faj dara. yaa xayti. te loolu xam ko tam baax na yàlla. moo tax garab yi daal di am foo koy conserver ak préparation bi surtout. moo ci ker lañ koy weer moom ci ker lañ koy weer moom surtout ay xob yooyu. ñu koy weer presque active yi mën fa des quoi. donc bu ko defee rek da ngay am résultat moom. garab yi baax na de sunu garab yi. waaw baax na de yàlla xam na exemple bu simple ma ci joxe. pour kenn ku ne mën nga ko tester sa bopp. kenn ku ne dama nga jënd sa ñaari takku naanaa mant. nga jël benn bi nga weer ko ci naaj bi. nga jël benn bi nga ut layu wala plaque wala dara nga ràcc ko
ci ker ci sa biir néeg wala fenn nga bàyyi leen ñoom ñaar bañ wow mais nga teg ci naaj mooy njëkk a wow bii mën na fi def 2 jours selon climat bi soo ko wow bu ñu woowee ñoom ñaar nga jël bi nga xamante da nga ko weer ci naaj sooy attaaya pare nga def ko ci nga xool lan lay saf après bi nga weeree ci ker sooy attaaya nga def ko nga xool lan lay saf kenn ku ne loolu mën nga xaa defal sa bopp xam nga kenn ku ne da nga ko testé la nga xool waaw non Pape c'est que gis nga naaj wala tàngaay sax laay wax day wàññi wala mu dindi principe actif même ba ci saabu dafa am ñaari façon saabu xam nga boo xoolee ñi jàngale saabu naan la pression à chaud ak pression à froid pression à chaud toujours mooy gën a gaaw maanaam saabu bi dañ koy togg accélérer processus am togg ko defar ko nga xam ne mën nañ ko defar tey nit ki sangu ci suba wala ginnaaw suba mais du bokk ak pression à froid nga xamante ni kenn tàngalu ko defar ko dañ ko def normal boobu mooy gën a yéex toujours mais principe actif yi boo leen sangoo di nga xam ni bokkuñu donc noonu la demee même ba ci diwlin yéeg yëpp ñuy def pression à chaud ak froid bokkuñu à froid bi toujours mooy gën dëgg la mais nag yooyu tamit am na ñoo xam mënuñu ko xam aussi xamuñu yàkkamti waaw ak yàkkamti waaw ñun dañoo yàkkamti dañoo yàkkamti waaw ñiy defar dañoo yàkkamti pour jaay ñiy jënd sax xëy na am ñoo xam ne xamuñu loolu moom xamaguñ ci loolu dañoo yàkkamti donc noonu lay demee barki dem bi ñoo génnee ci télé bi journal quoi li wax ci affaire soble bi affaire bi ay des waaye ne waaw soble mbay mi xama lan ak lan fekk moom jigéen ñaa ngi ci saal bi waaw man leen wax man bu ma jaaxal ndax daa am soble moom kenn du ko bay bay waaw effectivement ñu ne non soble mbay bi mooy soble bu ñor man leen moo xam naa ko question bi ma leen laaj déggoo leen fi wax waaw xam naa ne soble bi ñu bay bi la wax soble mbay mais xam naa soble bi ñuy importé foofu moom dañ koy liggéey des usines kenn gën bàyyi ko soble mbay la moo tax bokkul naa soble importé soble mbay effectivement loolu ñoom war nañoo taxaw seen xam dañoo yàkkamti rek dañoo yàkkamti rek mais suñ ko bàyyi woon même soble bi lay nekk soble bi lay nekk professeur bi am na solo jërëjëf ñu bàyyi la nga tàggatoo jërëjëf sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di leen ziar di tàggu suñu mbokku internet yëpp di leen joxaat dig daje ci beneen vidéo bi di ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullah